kiis gu am solo lool goo xam ne lu sam xel tëju lu sam xel jaxasoo lu sam xel nëx kiis gii boo ko defee bu soobee suñu borom sam xel dana ubbee ko dana leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. beneen bi ci topp moo di kiis gu am doole moom itam kiis gu am solo lool goo xam ne lu sam xel tëju lu sam xel jaxasoo lu sam xel nëx kiis gii boo ko defee bu soobee suñu borom sam xel dana ubbee ko dana neex loo jàng danga ko mokkal tey loo xam dootoo ko fàtte insha allahu taala da ngay bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu gi ci suratul fatiha da nga koy bind 33 fois ma baamtuwaat ko da ngay bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu nga bind ko 33 fois fanweeri yoon ak ñett boo noppee nga bind sanuqri'uka fala tansa gi ci suratul ahla sanuqri'uka fala tansa nga bind ko 21 fois mu di ñaar fukki yoon ak benn boo noppee nga bind suratul halaq benn yoon boo noppee nga bind suratul halaq benn yoon saar wi ngay bind benn yoon boo noppee nga def ca lem naan ko fajaru àllarba bala ngaa lekk dara na jiitu ci sa gémmiñ te it benn yoon nga koy def maanaam suuru mercredi ci fajar suba teel boo yeewoo bala ngaa lekk dara nga naan ko te li gën sax mooy boo ko naanee na nga toog lu mat fanweer ba 45 minutes yoo xam ne doo lekk dara doo naan dara wallaahi wa rabbil kaaba sam xel dana neex lool lépp loo xamati dootoo ko fàtte lépp loo jàngati dana mokk te lépp lu duggati ci sam xelit du masa effacé wu ci àddina mbokk yi loolu ngeen bàyyi ci xel. yàlla ma jéggalu rek Chérif bismillah kat non nit ku nekk li nga am ci ngay jaamoo yàlla ñi am xam-xam nañu jaamu yàlla ci seen xam-xam ni ngi koy doxalee nii ñi am alal nañu jaamu yàlla ci seen alal ñi nga xamante ne ñoo am kattan ñu jaamu yàlla ci seen kattan yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar leen rawatina yaa Maya Fall jërëjëf kon xaali Ousmane lan ngay yegg maa ngi woon ci qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum wa in tuti'u allaha wa rasulahu la yalidkum min a'malikum shay'an الله غفور رحيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض wallahu basirun bima ta'malun sadaqallahu alazim foofu la saar bi jeexee yow mi seetaan te sa doom sax di jàng te xelam naqari li ko doore yamunnuuna alayka an aslamu ba saar wi jeex boo ko bindalee sa doom timisu àllarba ci timis nga bindal ko fa tabaarakallaahu boore ko ak soowu bëy boo ko joxee kiis mu baax la ci xale Chérif loolu fa tabaarakallaahu benn mag moo ñu ko baaxe woon waaye nattu nañu ko ci xale daara ji ñu yor waaye macha allah kiis gu baax a ñu yor jërëjëf Saas kii nee na étudiant la ngay jàng mais xelam neexul waaw xel nag ñaareel bokk na ci li koy naqaril dana topp famille dana nekk lu la gaar ñaareel la nga doon jàng di xam dem ba ci kanam sa xel mi hubu da ngay contrôler sa bopp ndax noo def ak mooy yàlla ndax boo bëggee di jàng te foo toll mooy yàlla yore ay coow di def lu defawut su boobaa sa xel mi dafay mujj tëju xam-xam leer la te mooy yàlla lëndëm la leer ak lëndëm mënuñoo ànd imaamu Shafii ba muy jàng ci imaamu Waki' yàlla dogal muy doxal ak ndaw rek lu ko Waki' jàngal mu fàtte ko bind bu mu bind balaa jëlaat beneen fàtte ko mu tawoot jëmee ca moom tawaat moom mu Waki' ne ko bàyyil mooy yàlla te sol mbubbam ragal yàlla soo ko defee yàlla amal la xam-xam bu yéeme mu tax mu ne shakawtu ila Waki' su'a hifzi fa arshadani ila tarkil maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi kon moom na seet boppam su fekkee dafa sàgg ni julli na góorgóorlu mu dem di julli ji yaa jël engagement su fekkee da nga sàgganee
topp say waajur yaa jëloon engagement ndax yaa ne jullit la ngay fexe dem góorgóorlu jëmee ci ñoom su fekkee da nga doon mooy yàlla ci fen ci jëw ci tëddee ay jigéen ak ànd ak ñoom ak lëngoo bàyyi loola lépp nga tuub ko mën a dellu ci yàlla xam-xam leer la mooy yàlla lëndëm la leer ak lëndëm nag mënuñoo ànd da ngay dàqee leer gi ci lëndëm gi bu loolu xamul rek sa xel dana gën a nax sa xel tamit dana gën a fàtte su fekkee ne nag yépp moo wax defoo ci dara wax dëgg yàlla xelam judduwaale la rek ni dana doon xelam baayam ma ci naqari wala mu doon xelam yaayam ma ci daqari kon demal seeti rek ku ilimaan ji la gën a jege nga tawat ko dana la mën a wax bindal kiis nag baax na lool dana nàmm xel bokkoon na ci kiis yi Cheikh Omarul Fuuti yu daan joxe te kiis gu baax a baax la boo demee ca Ala Imran aaya bi ñu tuddee shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al asrul hakim nga bind ko suba teelee ajjuma juróom-ñeenti yoon ngay bind aaya jooju ma tudd gannaaw bi nga ko ubbee bismillahi rahmaani rahim pare nga tëjee ko salaatu wax la nabi su ko defee nag naan ci juróom-ñaari ajjuma yu toftaloo bul tëbal benn boo tëbal yàqu na waaye na nga ciy def leb soo koy naan nag li gën bala ngaa lekk bala nga xëy naan nga naan ko fekk lekk goo fekk naan aguloo Cheikh Omar Fouti yu moo daan joxe kiis googu lu xel tëju bu dul mooy yàlla ko tëj su ko nit ki naanee xelam mi dana ubbeeku insha allahu bi hawlillahi wa quwwatihi. Cuun gis nga kiis naa ci maye loo xam ni amul lu ko ëpp doole kiis bi may maye amul lu ko ëpp doole Cuun dafa am kiis boo xam ni boo bëggee jàng mu mokk moo tax boo leen demee ci nit mu leen defar kiis xam leen bu baax lu mu leen defal kiis moom am loo ma ci morom gone goo xam ni dangaa bëgg lu mu jàng mu dugg bokkut ak gone goo xam ni lu mu jàng fàtte ko bokkuñu balaa ngay fàtte Cuun li nga jàng day dugg ba pare am na gone yoo xam ne problème lu jàng mu dugg la dugg bay jafe xam moo jafe dama ciy maye ñaar bi ci jiitu danga koy bindal faatixatul kitaab aaya bu nekk nga bind ci muxsi yaa daa'imu 77 fois ba faatixa bi jeex nga xooj ko jox ko mu koy naan juróom-ñaari fan gone googu lu mu dégg mokkal ko su dee mënoo bind lii nga jël sa ñaari baaraam yu ndaw yi baaraamu sànqalañ lañ koy wax fa tabaarakallaahu baaraamu sànqalañ yi nga jàng ci fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilma lawqi wal qalam tëfli ko ci jaawale ko dugal ko ci nopp gone gi nii wala ku ko mën a defal boppam na ko def boo teewee sa doom nii ni fa inna min juudika dunya wa darataha wa min ulumika ilma lawqi wal qalam tëfli ko sutul ñëw wér na day am del wér di sa nuqurika fala tansa 70 fois chaque jour wala nga bind fatiha aaya bu ne sa nuqurika fala tansa alam nashara aaya bu ne sa nuqurika fala tansa bu neexa yàlla Cuun lii ku koy saxoo dina loo mokkal dootoo ko fàtteeti yàlla na yàlla doolu sutura ci barke yonent